ci gàmmu gi am na beneen daayira boo xam ne mi ngi fi mooy tout tànk yi toog ñu tuddee leen Noorul Huda ñu ne comme xiyaaroo fi nekkoon di def lu baax awlaadu ñëw mu gën a yokk ñu ne nañ xutaat Noorul Huda ñuy tout tànk yi nekk ci suuf ba xel bu ëllëgee fa ñee toog ñoom it ñu toog fa defe naa ñii bañ daan jóg may ànd ak ñoom ci tàkkusaan yi di dem ci kër yi di toog ñu foog ne dañoo dof liggéey bi feeñ na defe naa ku fi ñëw fi mu ne sànq dañoo yëkkati kàddu gi Lamine ne ma ah xanaa bàcc la ma ne ko déet bàcc duggagul ñooñu rakk yi la bàcc dikkagul ñooñu rakk yi la kon mel na ni temps bi xat na ren nag dañu ne nañu fàttaliku koo xam ne fàttewuñ ko wante jar na te jaadu na ci bés bii kenn ku ne sa xel demaat ci moom ngir xëram woon ci bés bi ak taxawaayam ci gone Taïba ak liggéeyam bu rëy ak mbaaxam muy sunu baay Thierno Ousmane Mbaye yal na yàlla yokk leeram xale yi nee nañ ren daal moom lañ bëgg a delloo njukkal yëkkati benn cadeau jox ko ñu woo sunu baay Cheikh Mouhamadoul Khali nga xam ne mooy taawam mu ñëw jëlal ñu cadeau bi bu fekkee mi ngi ci tànt bi baay Cheikhu bismillah cadeau bi la awlaadu Tidiane yëkkati defaral ko sunu baay Thierno Ousmane Mbaye xam naa Thierno Ousmane Mbaye ku ko jox cadeau photo Cheikh Ahmad Tidiane Chérif wàcc nga macha allah wan ko nit ñëpp ñu gis ko ngeen xam ne yàgg ngeen a def lu rafet waaye lu tay li moom vraiment gën naa rafet alhamdulillah kon ñu ne ñu mosal ko ñaari bayiti xawsul bariyati joxe ko cadeau bi bismillah بأسرار يقول بها بين الخلائق في عالم مقاماتي سادو سجيتي مامون طريقتي موزودنا قليقتي بقول ويماتي يا نور الولاية يا بار المعارف يا بار الهداتي يا نور الولاية يا بار المعارف يا بار الهداتي يا شيخ يا قلب يا نور الولاية يا بار المعارف يا بار الهداتي يا شيخ يا قلب يا نور الولاية يا بار المعارف يا بار الهداتي شيخ التجاني أبو العباس يا غمد من يؤم مراتب أرباب الولايات أبو العباس يا غمد يؤم مراتب أرباب الولايات شيخ التجاني أبو العباس يا غمد من يؤم مراتب أرباب الولايات شيخ التجاني أبو العباس يا غمد من يؤم مراتب أرباب الولايات ثم مع التسليم قادم هل الذي ذوق نور الرسالات والآل والصحب والأزواج ما ضعفت وقل أمامه بأغزان النذيرات jërë ngeen jëf mu mel ni cadeau bi joxe nañ ko waaye ni ñu ko gungee it macha allah buñ daan way xawsul bariyati fekk mu toog day jóg taxaw tem ne ñaar leen ko waaye bu nañu jaar ci ñaari yoon
kon buñ ko joxee cadeau Cheikhu Tidiane yëkkati xawsul bari yëti defe naa juumuñu kon nag Baye Xaali ñu ngi lay ñaanal fan wu gudd te wér taxawaay bi sa papa amoon ak say rakk yépp yal na yàlla yokk ko ci yéen te dëgëral ko mu mel ni fi mu ne mi ngi bëgg a guddi te waxtu bi jege na nit ñi imaam la ñuy déglu incha allah ñu jox ko kàddu gi bi ñuy yëkkati kàddu rek la kilifa yi yegsi Cheikh Mouhamadul Bachir Cheikh Mouhamadul Amin Mbay ak ñoom Babacar Bieye xarit yooyu ñoom Mbacke Mbay suñ ci baa Mbay booba la ñuy yegsi ñu ngi leen di tatagal di leen wax ne ñu ngi ci waar wi di leen jiituwaale incha allah bu ngeen ñëwee rek ñu continuer ci liggéey bi comme ni ngeen ko bëggee kon imaam ñu jox la nga ubbil imaam bismillah ana jàngkat alxuraan bi Babacar Thiam mu ngi fi sëriñ bi nee na ñu jàng fatiha ayatul kursi lixlaas falaqi ak naasi salaatul fatihi ñu ñaanal imaam ak mbooloo mi yépp gàmmu gii niñ ko tàmbalee nii ci bismillahi rahmaani rahim ñu yeggale ko ci alhamdulillahi ci barke alquran kon bismillah ni ñu ko baaxe woon ñu jox Babacar Thiam mu ubbil ñu ci ay ayat alquran ñu door a dugg ci liggéey bi bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فسبح باسم ربك العظيم فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم خير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتسلية جحيم
إن هذا لهو الحق يقين فسبح باسم ربك العظيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين صدق الله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waa Taïba Mbayeen man la seen soppe seen xarit seen taalibe Babacar Thiam maa ngi nuyu ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw di siyaare ñëpp di leen baalu xaq di sàkku si buur yàlla bu baaxal ñu ñëpp barkeb guddi gi barke borom guddi gi bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu am kàddu yu ma bëgg a jàll rek incha allah balaa imaam jël microphone bi incha allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم أيها المستمعون نحييكم مرة أخرى mbokki Taïba Mbayeen maa ngi leen nuyu góor ak jigéen mag ak ndaw di baal xaq ñëpp di sàkku ci buur yàlla mu baaxal ñu ñëpp di rafetlu jotaay bi ak ni mu demee kenn ku ne xam na mbir mi taaru na rafet na aw na yoon ñaan si yàlla mu mottali ko si jàmm léegi comme ngërmante lay def jox ko imaam ak ñi nga xam ne ñu dëkkee waa Taïba Mbayeen ngir man yàlla dimbal ni ma juddoo Fass Thiaxo ñëw jàngee dëkk bi ñuy wax Taïba Mbayeen benn dëkk waaye rek laa xam bu may Fass Thiaxo Taïba Mbayeen laa dëkk képp mun ma génne Taïba Mbayeen fii laa dëkk lépp loo xam ne mu bee Taïba Mbayeen man xam naa si dara waaye yàlla mu def ma bëgg Taïba Mbayeen te yàlla tax ba tax na kon waa Taïba Mbayeen ñëpp man Babacar Thiam maa leen ni baalu xaq di leen baal xaq yéen tamit di wax ne mbir mi rafet na xaw na yoon ba tey di nuyu ki nga xam ne moo jiite dëkk bi di suñu papa Alhaji Cheikhou Mbaye ñu ngi koy nuyu di ko siyaara di ko wàcc si wàccuwaayam gannaaw loolu ñu ngi nuyu sunu taaw Serigne muy Mouhamed Bachirou Mbaye teg si magam rakka bi nga xam ne mooy papa Mbaye teg si imam Alhaji Cheikhou Mbaye mi nga xamante ni mooy sama xurtul ayni te mooy sama ustaas mooy sama imam mooy sama muallim mooy ki nga xamante ni lii yëpp gannaaw lii yëpp ma taxaw di wax yàlla mu ngi jaarale sama mokkal ci loxoom loolu maa ngi sant yàlla bu baax mi nga xamante ni gannaaw ba suñu daara joxe daara ji maa njëkk tari alxuraan ci loxoom loolu maa ngi sant yàlla bu baax di ki rafetlu tamit di nuyu képp koo xamante ni mu ngi teew gannaaw bu loolu wëyee maa ngi baal xaq fi laa doon jàngee def naa fi lu nekk képp koo xam ne def naa loo xamante ni du wutoon noonu bis ni ki tey maa ngi taxaw di ko jégalu ñi ma jëlal seen mat ñi ma jëlal seen cere ñi ma jëlal seen i naaf seen i xaal yëpp maa ngi koy jégalu bu baax te yàlla tax lépp gannaaw li nga xamante ni mu fi nekk maa ngi koy def te yàlla tax ñi nga xamante ñu fi génn àdduna mooy sunu papa Baye Modou Gueye rahimahullah mooy sunu papa Baye Fall Buri sunu mbokk Mbaye Hawa ñëpp ñu ngi bokk jaare wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf daara jee yaatu rek yaa ngi bëgg a yàq gàmm gi nag Babacar maanaam fàttali cosaan day yàq gàmm tegal yooyu waay imaam nag nee na imaam Lamine Sakho nee na buum yii moom d'accord na ci ngoon gi waaye d'accord ci guddi gi buum yii mu ne d'accord na ci ngoon gi waaye d'accordul ci guddi gi ndax seen naa fi koo xam ne ba mu bëggee yónnee fële sonn na lool te mënta joti xam naa yónnee ndax ñoom li ñuy jóg bariwut waaye wàllu jigéen ñi daal jëriñoo yeew kon imaam nee na waxtaan bi tey mi ngi koy waxtaanee ci li nga xam ne alquran moo ko tudd yaxal ko xaraamal ko muy li ñuy tuddee sàngara innamal xamru wal maysiru wal anzaabu wal azlaamu rijsu min amali sheytaan fattanibuuhu la'allakum tuflihun innama yuridu sheytaan
an yuwaqia baynakum al adawata wal baxda fi l xamri wal maysiri wa yasuddukum an zikrillahi wa an salat fa hal antum muntahun. Seydina Omar na ko intahayna ya rabbi. sëñ bi nee na ci la bëgg a waxtaan waaye sàngara nag dafa am lu ko jiitu mooy rakk ja. sàngara ak cigarette benn xaraf rek la ñu wutee mooy taagu mujj ga. cigarette nga xam ne siin gi sikk la, kaaf gi kufru la, raa gi réew wala rek wala repp, taa gi moo tëy sa bokk. mu ne moom la ñuy njëkkee ndax nit du tëb rek naan nag ñaare dana tux ba tux safatu ko mu jàll ca leneen ba safatu mu door a dem ci sàngara ndax sàngara mooy koo xam ne ku ca yegg dara yéesatut ci yow. imaam nee na loolu lay waxtaanee. xam naa ne ku bëgg a waxtaanee tux ak sàngara wax nga loo xam ne mi ngi rey lu bari te nit ñi xamuñu ko. wax ji nag mooy wax nit ñi danger yi ci ne xam naa jërul wax sax ndax yow moo demee jënd paquet sàngara ñu ngi bind ca wet ga ne danger en votre santé. xam naa dégguma tubaab waaye mooy wóorut ci seen wér-gu-yaram maanaam lii ngeen di jëfandikoo wóorut ci seen wér-gu-yaram danger la maanaam xatar ku koy jëfandikoo yaa ngi dugal sa bopp ci alku. bu ko defee imaam nee na ci loolu la bëgg a waxtaanee jejj nit ñi yee leen ci mbon gi mu bon li ci alquran wax li ci hadis wax ak li nga xam ne borom xam-xam yi dëpp ak jamono wax nañ ko ci. kon imaam mu mel ni waaw mu ne waa rajo Kaolack ñoo yegg si léegi dal leen jàmm fii seen dëkk la yàgg ngeen fee ñëw. mu mel ni imaam danañu indil ay xissa ak i jàngat yoo xam ne ñu baax lañ woon ñu jaamu yàlla lañ woon waaye ba yàlla na mee seenuk alku ci benn kaasu sàngara la ñu jaar ñu doxee fa alku ba mbooleem lu ñu jëfaloon yàlla ci kaw suuf yàlla mujj jël lépp xëpp ko soxlaatu ko ñoom ñu mujj alku. kon mel na ni mbir la moo xam ne lu nit baax baax tabaxu ko wal iyaasu billahi mën naa mujj ci weddi yàlla. kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. mu mel ni waxtu wi gudd na waxtu wi guddi na wante nag li ma daan wax rek moom lu ñu mos ci moom dana doy. xëy na yàlla ñu nattoo xiir ñun doomu aadama waaye bu ñëwoon nayoo ñu fay ko mu ne sàngara baaxut cigarette baaxut wasalaam rek doy na ndax yàlla dogal na macha allah kaddu gi yàlla barkeel na ko ba mi ngi wax lu ñu dégg. koo xam ne nag boo waxee nit ñu dégg lu sa kaddu néew noo doy na waaye doomu aadama la yàlla nattoo ñàkk a doylu ndax aljanna la njëkkoon moo tax ñu xiir ku njëkk aljanna luñ la joxate day tuut ci yow moo tax imaam lu mu wax rek day mel ni waxut. kon imaam yow la nit ñëpp di déglu ma waxaat la ma daan wax nga ma démb benn baat maa ngi koy ba xel wante du ma ko wax ci mbooloo mi waaye nanguwuma nag waaw nanguwuma ndax la ma ci sañ a wax mooy nee nga ma ñun ñëpp a yem kenn gënut kenn waaye man nanguwuma man yaa ma gën. waaw kenn gënut kenn waaye man nanguwuma man yaa ma gën loolu moom duma ko nëbbu ci suuf yaa ma gën maa ngi ñaan yàlla mel ni yow loolu moom dama koy wax ci kanam ñëpp. maa ngi ñaan yàlla mel ni yow ne yàlla bu fekkee am na genn mbaax gu ne ci man ci yow laa ko royee yaa ak samay mag ñu ngi lay ñaanal fanu gudd waxand ak wér lépp loo def ngir nit ñi la waaye defoo leen ngir sa bopp. kon nag fa lillahi alhamdu ñan lay jox kàddu gi te déglu la nga jaar ak ñun fa nga daan jaar ak ñun defe naa waxtaan yu bari yoo waxtaan fii balaa dellusiwaat ñu gis ci ak yokkute ak soppeeku. kon nag bismillah al microphone amamaka wa nahnu nastami'u bika wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المهادرة قبل كلمة الشكر إن شاء الله. الوقت يساهمنا. الحمد لله الذي أباح لعباده جميع الطيبات وحرم عليهم الخبائث والمضرات. الخمر مفتاح كل شر وما كان مفتاحا للشر كله وكان مخلاقا للخير كله. فإذا شربتم القهوات وعصيتم رب الأرضين والسماوات وانخلقت عنكم أبواب الخيرات وانفتحت لكم أبواب المنكرات وحلت بكم عزائم المصيبات
وقدب عليكم رب الأرباب وسيد السادات عقابكم عاقبكم بأسر العقاب في الدار المضائب والعثرات ومع العذاب وبليات وإليه المرجع والمآب وصلى الله وسلم على سيدنا محمد نبي الأواب وعلى آله وأصحابه سوي الصدق والثواب وتابعين وتابعهم إلى يوم المآب وبعد حضرات السادة والسيدة أرباب الشهادة والدراية أصحاب السموي والفضيلة أولو الفضيلة والجاه رحماء التقليدين والهادات ضيوف الكرام نحييكم ونهنئكم بمناسبة عاسيه حفلة الدينية القيمة في عاسيه بقعة الطاهرة النيرة في عاسيه قرية محصورة الميمونة التي نقيم فيها عاسيه المعادرة العظيمة بقيادة الوالدة التي له يد الطولى لأهلاء كلمة الله الهليا التي كرس حياته في اجتهاد العلم والمعرفة والولاية الله وهو مشماية وسيق أبيه وسيق سيقه وهو في اليسراية ورئيس القرية في عاصي السمان والنائب جدنا تفسير محمد الأمين بي الله وهو باي الحاج الشيخ بي نحييك تحية مباركة الماهر النهرير والعافس المتقن الشعير الأستاذ وأستاذ الأساتيس محمد الأمين ساخو نحييك تحية مباركة وبحضور شخصيات الكبراء من العلماء والفقهاء الدينيين والعاديين كرئيس القرية الذي أوصاه والده المذكور عاليا شيخ مي أيدك الله ونصرك في هذه القرية كما رمت وتردى وإمامنا يهني وإمام القرية إمام مدصار وإبراهيم الجوف ونوائبهم وخيرهم من الطلامس وأوليائهم والضيوف المقادرين من أماكن البعيدة والمسافات المضيدة استجابة لعسه الدعوة الإسلامية دعوة القرآنية لقوله تعالى استجيبوا لله ولرسوله إذا دعاكم لما يحييكم وقوله أيضا ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين جعلنا الله بهديه المهتدين وبأحكامه عاملين وبحلاله معللين وبحرامه معرمين وبإيمانه ميتين وبشفاعته مستفين وبجنان منزله داخلين بجاه الأولين والآخرين وكل عام وأنتم بخير أخوكم المتبطن لودكم والعافس لسمتكم سباعا ومصابا ومشاء عبد ضعيف على الشيخ عمر